salaamaaleykum maa ngi tudd Amina Diagne fondatrice Minapro entreprise bi day joxe ay formation wala ay conseils pour ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi yëngu ci mbirum entrepreneuriat li tax nag ñu taamu ci wolof bi dañuy seetlu ne tey jii nii boo déggee tubaab wala nga dégg anglais boo duggee ci internet bi lépp loo xalaat rek nga bëgg ko seet ci internet bi di nga gis ay junne résultat ñu gis ne waaye bu dee yow wolof nga dégg information yooyu yëpp doo ci mën a jot ñu ne kon il faut que entrepreneur yi wala il faut que nit ñi nga xamante ne ñu ngi def ay formation ñu jël contenu boobu traduire ko pour mu nekk à disposition nit ñi. Donc vidéo yi ñuy def nii dañuy jël lépp li nga xamante ne mu ngi jëm ci mbirum entrepreneuriat wala ñëpp ñi nga xamante ne am na loo xamante ne ñu ngi siy yëngu mun a leen andil nan la ñuy def ba xam ñoom nan la ñu war a doxalee pour que seen entreprise mun a jëm kanam. di nga seetlu ne am na ñoo xamante ne mun nañ ñaw wala mën nañ aay nañ torop ci mbirum plomberie wala aay nañ torop ci mbirum menuiserie waaye li leen di yàqal du ñàkk mën-mën li leen di yàqal mooy xam ñoom nan la ñu war a téye seen entreprise ba nga xamante ne dinañ jógee ci benn employé mën a dem ci 10 wala ci 20. Donc vidéo formation yi loolu rek moo leen waral chaque samedi nag dina am benn vidéo boo xamante ne dinañ ko publier donc boo abonné wee ci suñu chaîne YouTube bi am na benn bouton boo xamante ne di nga ko gis boo abonné wee ci chaîne bi chaque semaine di nga mun a jot ci vidéo bi pour mun a xam ban sujet ci mbirum entrepreneuriat dañuy waxtaanee. li am ba am tamit nag mooy dégg information bi bokkul ak jël information bi liggéey ci xool yow information bi nan lay amee importance ci yow liggéey bi nga nekk di def am xam-xam bi te nekkoo di ko pratiquer nekkul loo xamante ne dina la mën a amal njëriñ wala dina la mën a avancer loo donc vidéo yi teg nañ ko fii boo leen amee ay commentaires mun ngeen ñu audio ci WhatsApp wala ngeen bind commentaire yi ci suufu vidéo bi et dinañ ci mën a delluwaat pour leeralal leen lépp li ngeen xamante ne leerul wala tamit def yeneen vidéo ci thématique yi ngeen bëgg ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax et ba beneen